gaal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan bi war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex
moo daan te lan ngay wax waa Sénégal. waaw xam nga. ngay jàkkaarloo gaay. waaw di sant yàlla baax a baax. di jëm ci yàlla dëgg. voilà yaa ngi rey rek loolu la. yaa ngi yàlla mu def loolu loolu laa gis. waaw di sant yàlla baax di jëm ci yàlla dëgg. ay tekk waay tekk. waaw Fatou Bakar maa ngi nuyu bu baax di la fay nga jël sa waatuwaay bu baax di nuyu ñëpp ñu ngi teew si saal parce que sa kuréel si sax waaw man ma xam ne maa ngi nuyu bu baax ak doy ma gunge ba fii maa ngi nuyu tamit ñu si portal bi. mais mën nga leen wax ni tey def naa ko xaar. waaw dañuy tey rek xëy na tamit dañu ko nam ndax daa war a nekk tamit arrangé wu ma ak ay bu ndaw mais di leen wax ne dal la le 23 ñu ne ba pare comme noonu rek jàpp bëre daan ñibbi xalaat ñàkk la. bul fii. booy bi lu muy wax. boo doon def yéen a ñax ñun pare nañ fépp ay xale yu ndaw lañ dañoo leen a yàqal ñu. man de pare wu ma waaw ma ko jàppee laa mi jeex. foo ko teg. fu ma ko lan teg fu ma ko teg bari na maa ko dàq bëre maa ko doole. dama koy respecté bu baax ndax champion la ba muy bëri xaaj ñu bay dugg laaw waaw mais may nañu chance dañ koy exploité dem amuñu leneen lu ñuy xalaat waaw di ko jaajëfal bu baax di ko nuyu ndax gannaaw bu baax la waaw. boo daan nga dem Maroc def ko 2 ba 3 mois lan moo waral voyage bi da nga parewul woon lan moo waral woon sa voyage bi Maroc. non voyage bi dara comme ni ko gars yi di defee rek fii ko am combat xam nga dangay dem entraîné ji loolu moom moo taxoon ñu génn rek di sant tamit xam nga Mouhamed Ndiaye bu baax a baax amuñu fayam parce que lii lépp amee grâce à moom la kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. wala adversaire ba bekk jar. non du adversaire bi man dem pare moom ñëw ma pour pare ma prince man carrière laay préparé te kenn ku ne xam na ne xam nga daa am fu ma toll ci làmb am fu ma nekk te fii ma nekk nii du sama place comprendre nga waaw daa am ci xat-xat yu nekkoon rek nag mais nag waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax comme suñu borom xam nga mu ngi ñuy may wér ak wér rek nu ñu ñaanal rek ba le 23 incha allah rabbi. day bëri mbër moo xam ne dafa toog si 6 victoires d'affilée 7 victoires d'affilée. non loolu du dara loolu du dara non ay 7 victoires 8 victoires loolu du dara combat bu ne ak xama waaw adversaire bu ne ak xama ñu koy pare. lan nga gën a jàngi woon Maroc. non man Maroc jàngi ma fa woon dara ku ne xam na ne bëre fii la am man dama demoon entraîné rek waaw ñëwaat. lan nga gën a root foofu doole puissance bagarre lan nga gën a root. non loolu moom jarul ñu ci expliqué sax xam naa bu si météo incha allah rabbi nit ñi doon xam li mu nekkee woon quoi. nan nga gisee saa doo lan nan nga gisee di jóge Maroc. kon adversaire la comme adversaire yi ma doon bëreel waaye ma ko sax xel wóolu naa dama entraîné maag sama coach Codex def nañ ne loo xam ne amul benn mbër mooy delloo ginnaaw. waa ji nee na liggéeyoo dara. Serigne Ndam bu fekkee liggéeyee may ndam kii maa am ndam si kaw man may xale bu ndaw ay nit di ma topp sa ñaama yow di wane yaa fuus man may doomu ginnaaw daal di doomu Pikine moo tax ne aw ma leneen lu may xel ñaar si moom kii gars yi lay nax mais bu àdduna bi wàccee loxo moom xam na ne dama koy duma dama koy daan. est-ce que xam nga ne mbër yaa ngi bëri mbër moo xam ne yàgg naa dugg Pikine këpp yalwaan waa Pikine. lay mujjee dugg Pikine ñun dër bi yëpp dañoo nekk ay xale ndaw di taw ba démb jóg di ko naqaru muy neex muy métti xam nañ doomu Pikine la la war a représenté si biir làmb di woo ñëpp waa Pikine ñëpp ñu ñoo jàppale ma rawatina waa ginnaaw raay comme ni may wax chaque jour rek sama bët daa am fu ma ko teg man dama war a nekk roi des arènes waaw te bu yàlla defee jàmm rek gars yi ñoo jàpp si xajuma si kaw mbër ndax tool naa nu mbëri di tool nan ma jàppale rek di woo autorité Pikine yëpp rawatina autorité ginnaaw raay yi ku lim rek juum di sant ñu ma àndal ñoom ñëpp père yaa ma gën a xam ginnaaw raay ay xale ndaw lañ mbooloo bu bëri toog suñu ginnaaw comme gars yi war a ñëw jàppale ñu te yàlla tax. est-ce que xam nga ki ngay bëreel mbër mu difficile bëreel la. waaw dañuy sant yàlla rek ñun nee naa la Pikine lañ dëkk dictionnaire làmb bi foofu la nekk bañ nangu Pikine lépp a ngi Pikine fii day leen mujjee dugg si mbëri Pikine. moo daan def yóbbu waa Pikine foofu moom saa yoo fa duggee rek génn fa am loolu xew. waaw mais sant yàlla rek samay adversaire ñoom ñoo fa nekk rek te jeexagul quoi mais Pikine moom xam nga kooku moom miin la waaw boobu moom miin la yàlla na demee comme nam daan dem. du ko rajo. non yàlla na demee comme nam daan demee rek incha allahu rabbi combat ba foofu sama ndam laa fa am. bu gisee fa waay.
non saa waay champion la ndaanaan la. nii li ma la champion la ndaanaan la bu mu jóg moom. barki Serigne Bamba kii amoo lu may xalaat ci moom kii jaaxal kaa tax mu ngi wër fu ne adversaire bu toll ak man mais lu ne si man fii barki Serigne Bamba xaju fi moom. combat ñaata seconde war a bëri. ay njool ak fi la xarit jaar bii presque boo bu ndaw bi la doomu ginnaaw raay bi waaw moom rek la ñuy topp presque seul. kii daa faa boppam nekk ay sëñ bi waaw bu ma neexee tiitalu si ginnaaw raay ndax gis naa fu ma teg dama leen di sant bu baax rawatina Pikine kii du ma ko mos a dépassé dara waaw moom xëy na dama xeeb mun ngay wax léegi mun ngay wax léegi nee na liggéey moom mais bu bis baa di nga xam ko liggéey ko liggéey. kon de combat bu gaaw la ñu naan jëm wala. ñu ñëw maa dépassé kii su may wax sax signature bi moom moo tax mais buñ signéwul woon defuñu leen amul fitu sax xool ma laa lay wax. moom li ma dégg signature mooy wax waaye moom bu dul woon signature amul sax fitu xool ma. waaw man dañ maa yar du ma mos a changé sama comportement si biir làmb yàlla xam na loolu dama koy respecté jox ko cër buñ tase woon ci mbedd bi seetuñu dara pour rek day romb morom sa morom dem mais du cadre ñu ñeme dara dama ko respecté rek. mu rand ñun gënuñoo yaru. combat ñaata seconde wala ñaata minute kii doon nga bari. non man combat pare naa li ma ci waroon a def léegi comme moom xale la man mag laa xamal li ma leen expliqué nan ko cons lu xool nan ko cons. pare nga cons combat bi ak moom. waaw lu ma sama xel may rek ma jël làmb la luñ ma digal ma def daa am ñu topp sama ginnaaw dama am digale am staff tey jii lépp luñ ma digal rek dama fay def. Modou quand même yaa ngi si ay tolof yu métti nga war a bëri xale bu nekk si yoon bi est-ce que xam nga danger ak conséquences yi si mën a def. non man ñëpp moo ci ay tolof de ñaari defet rek laa am fii am na ñu fi am ay 4 defet 5 defet te ñu fi yu bëri yaa may dégg man aw ma benn tolof maa ngi sant yàlla bu baax di waaj combat bi comme ni ko war a waaj xam nga di tàllal loxo sama bi xam nga suñu borom di ànd ak sama mbokk ñu ñaanal ma daan ko jëlu bu rëy kon sama gare kii daa am lu ma boolee moom rek yàlla xam na loolu mais le jour si moom lay comprendre. presse bi ñu leen di présenté yow Modou Anta bii nga gisoon wala. waaw bu ko neexee da gën a yokk amoo leen lu may xalaat bu fekkee entraînement rek mooy may ndam yàlla xam na ni du ma jaamu si benn côté ndax lépp lu ma war si entraînement maa ngi koy def di sant sama grand bu baax boobu laa nekkoon bu nekk grand bu baax bu si jàpp. donc yéen a ngi bëre trophée Serigne Modou Niang Mbaye Fall nee na nga arrière bi nga jege waa ji da nga ko ñëw. non du dara damaa taxaw rek. di sant sama mbokk bu njaago bu baax ak la ñu jabaate capitaine di nuyu Awa Kara di ko jaajëfal di nuyu booy yi sonn si man yëpp. ngeen di bëri trophée Serigne Modou Niang ñu leen di def. waaw xam nga da ci kontaan bu baax a baax di ko ñaanal bu baax moom tamit xam nga ak sunu père Gasson xam nga ñu leen di ñaanal sunu borom yërëm ne taxare leen àjjana bu baax a baax wax dëgg yàlla xam nga loolu moom ferte la quoi te bër bu ne rek na bëri trophée boobu parce que ku ci nekk am na fi promoteur yooyu jaar ak ñoom jaar ak yow rawatina man mi nga xamante nii xam nga presque sama combat yëpp boo xoolee Gasson boo ko tëgg kon kooku amuñu fi am nañ ko ñaanal baax di ñaanal tamit xam nga magal bu baax a baax xam nga yéen nga lu mu mën rek doy na ko loolu. est-ce que xam nga ne boo leen yéexee doo leen am place yow say supporters bu ñu yéexee du ñu am place arène nationale côté mobilisation parce que promoteur bi soxla na loolu côté mobilisation foo ci toll est-ce que am nga ay jàppale ñu lay jàppale pour carrière. non côté boobu moom man tiituma ko quoi Thiès dañuy waaj a combat bi yàlla xam na ne bëri naa combat bi nag ñun suñu koo waaj a noonu xam nga di sant bu baax a baax tamit suñu monsieur le maire. xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax Babacar Diop jàpp na ci combat bi comprendre nga xam nga ku ci mel ni tamit Habib Kane amuñu fayam xam nga Habib Kane ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Ino Mario moom tamit ñu ngi koy sant bu baax grand suñu salu ku jàpp ci combat bi nag lu may génn di dem Maroc xaalis bari léegi di jox ma ko kon kooku tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax maire Ousmane Diagne xam nga kooku tamit amuñu fayam monsieur le maire ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci combat bi bu baax xam nga di woo tamit vidéo international Mamor Waane maa ngi lay woo ci combat bi yow tamit nga jàpp ci bolo bi bu baax parce que xam nga combat bi ñu war a duy ba fees del gars yi yëngal ci kaw xam nga damay ne suuf gi moom incha allah ci kàttanu yàlla mooy loolu. mais presque depuis sànq ba léegi kii moom damay ñëwaat moom lay xool fii rek lay xool suuf rek lay xool. bien lu muy def nii yëpp bàyyi ma sa xel fii lenn moo ñor le 23 février Aliou wàccee loxoom.
la àggee fi nga xam ne fii muy xool nii du ko mën a fekk. mënuma noté ba damm moo tax. waaw xam nga di santaat waa Thiès bu baax rek comme ni ma koy waxee xam nga di woo tamit xam nga ku ci mel ni Birame Souleye Diop ministre moom tamit maa ngi koy woo ci combat bu baax bi nag ak Serigne Saliou. Ibrahima ñu ngi lay woo ci combat bi yow tamit nga jàpp. président Demba Niang kooku amuñu fayam ñooñu ñu koy sant bu baax bu ñëw jàpp ñëw gérer bi. combat bi dafa toll beex toll na ma bu ko raw sama avenir laa bëre waaw man maa may chance ba ma ñëw si moom man damay jël ak jàmm di woo ñu si jàpp mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex